Ma tambalé nuyo nit ñi déglo bi ñu sétane ci quotidien TV ayu bëss bi nak sénégalaiserie manam fiñu mëni ndal dama jappané moy ayu bëss bi moy ayu bëss bo xamné dal sengor xamna né yëngatu na ci bamélam xam ngeen mom dafa bëggon ay lakku yu set lakku tuba bu set ak yoyu nek kilifa ci réew mi mom dafa doon né sax yone bataxal bo xamné amul ben sikissak ci woné sa yar la bokk lool nak motax mané xamna né ayu bëss bi mom sengor amna fu yëngatu na ci bamél légui nak liñuy tambalé moy xamna né kër gu mak présidence war na mën defal aluntine ndax té wax dëgg yalla da melni fani dal mu ngay joytu rek fan yele dafa ñëkëne dal mom sétlu na dal nguur gi biñu falé wa pastef ba légui dal ñom rek kay sédu bolé won ci kenn té dal lolu mom du seen ci rek yoy aluntine nak xamna né gannaaw mom digënté 2021 ba 2024 bi bi ciowli amé digënté Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak wa nguur gi doxna ci waxna ci xarna ci tank tubeyam joytu na fune nan nguuru Macky Sall bi kat day fitna dañuy tej ay nit te defu ñu dara dañuy complot Macky Sall lool yëpp ñetti mandat la bëgg def motax wala adina bi yëpp xexna ci dal limu mën def na ci kent lay carton kérok ba Bassirou Diabaye Faye ak Ousmane Sonko gene kasso bañuy song élection ba falu xamna né bobu mom bi mu teudé nelaw la kon nak gannaaw dé li jotna comme ñom ñu ngi sédu war nañ ko jox ci walam mom dal dafa melni Ousmane Sonko da kay tankam motax ba mu tambalé joytu kën diglu ko fi mu nekk ni nak ayu bëss bi néna dal sét na ba sét waye Ousmane Sonko dal dafa melni mom lañu fal mom dal moy doxal Bassirou Diabaye Faye dañ ko tej ci bir palais bi yëngatuul noyiwul kenn di ko ci dara té loolu nak war na jog ndax té nit ñi mom lañu fal ak yoy mom dal ci gattal dal ma ngay fippo lenn nak mën na ko ñom bu yobbo nak ñu sétal ko téranga ndax té son na ci ñom jappalé na len gën japp na ci ba kérok ñuy gën kasso légui nak suñu falo laaj nañu defal ko dal lo xamné xamna ko mom ay affaire yelef doomu adama yi lay dox ñu wutal ko kër go xamné dal dina fa mën nek dal di doxalé ñu ko neex légui nak fi mu nek ni biñu togué bay nan Bassirou Diabaye Faye dal xana kay day yewoo di nalo rek ci biir palais bi ba aluntine moom dafa foog ne Ousmane Sonko lu ñu fal ak yooyu boobu daal le président Bassirou Diabaye Faye yeewu ne moom day tas ñaari kuréel benn bi mooy kuréelu ñi nga xam ne mooy HCCT mooy ñi nga xam ne ñooy nekk ci gox koxaat yi maire yeeg yooyu nee na loolu amul benn njariñ ludul di defal teranga ay xaritu Macky Sall beneen bi mooy CESE Conseil économique social kuréel boobu la mooy kuréel bi nga xam ne liggéeykat yi ñi yor koom-koomu réew mi ñiy football ñiy woy ñiy maanaam daal ñëpp ñuy doxal réew mi saa yu ñu xëyee di dox ba guddi di dabu seen teranga te politique ñoog yooyu ñoo ñoo fa ne waaye nag dañuy mën nangu ne tam dafa xaw a yàqu ndaxte bu njëkk liggéeykat yi nga xam ne ñoom lañu ràññee ci seen wàll ñoom lañ fa doon def ci diggante bi nag yokk nañ leen ba di ci dugal ay politiciens loolu nag mooy nuru ni conseil économique social këru politique la boo xam ne daal séddale ay teranga moo ko fa bàyyi moo tax daal ñoom ñu jàpp ne yàq xaalis li ci xaw a doy waar nag mooy xam nga élection yi législative yi mujj yi kenn amul majorité waa yeewi askan wi nga xam ne waa PASTEF fa lañ bokk
yoru ñoon majorité boole ci nak fan yi digënté Khalifa Sall ak Sonko yaquna ak ñoom Barthélemy Diaz donc lim ci amone as new wañé ko na ben bokk yaakar fi mu nek ni ci gar sa la tollu manam dal li président bi bëgg naruñ ko ci may dara ndax té ñoom déjà ci bi ñi nan le premier ministre bi ñeu def déclaration de politique générale dafa né ñoom dal amuñu solo dem defiko fenen wo ay kangam waxtaan ak ñoom mo gën député yi nga xamné dal daf leen ñakal solo ci lolu dal mo fi nek ba nga xamné ñu ngi leen di sétane fuy ba fuy ci waan di ci gëtam alors lolu su wesso ñu djublu nak ci li fi jotta am moy xulo bi fi biñ fi tambalé deg xam nga dañu dafa am ben moy ki nek présidence té tuddu Cheikh Oumar Diadj mom moy dal mom moy topato affaireu liguey ki ak moyens généraux yi manam dal affaireu xaliss bek liñ fay dépenser ak yoy mom lañ ko denk mom dal xeyna gene ben bataxal di gantu teranga bi ko neena dal wa Touba ñoko ñaan ne gan yi ñew ci magal bi ñi nga xamne bitim rew lañ joge dal lañ doon ñaan ñu yobu len hotel King Fahd Palace nga xamne état bi moko mok mum ñu dalal len fa ba pare présidence ci ko fay ñu genn ci bataxal bu ñaka kersa sax ne len dal mom jot na sen bataxal waye mom dal nimu ko gisse dal moy ñom présidence dañu tambalé set nak lañuy sakanalé alalu réew mi donc ñom duñu mëna duñ leen mëna défal bobu teranga ah lolu su doon mom su ko nexé mu né yaax xaaliss la waye li ci yëm moy nimu ko bindé ci Touba té lolu tay wañi gëddu état ndaxte ay kilifa ñoy yor dëkk su dé nak présidence de la république dañuy génné bataxal yo xamné élève CM2 sax ñëméw ko génné ñu xamné nak ñu ngay tang tambalé Toubaranké té loolu mo am ci bataxal bi dal dam mën na ci ay yax ba xolam sédd loolu sax mo ci gëna metti lu ndaxte ñoom am nañu sañu gantu su leen nexé comme ñoom lañuy dénk réew mi mom lañu fal su leen nexé ñu né ñoom dootuñu dimbali benn kërru tiné ah ba nakté électeur yi ñoo leen may cër bobu wayé nak état présidence de la république manam fi gëna kawé ci réew mi su yone bataxal donté li muy wax nexuñu war na ko bind go xamné kenn wu ci mëna tek baat wayé ki ñu koy ngogné ci biir réseaux sociaux yi ku nekk ngi photocopier ki bi di souligner di woné fi mu damé yax ak nan ki waru ko bindé ni li kenn ko def ak yoy lolu mom paré wu ci sax ñu né dét ni way mu bolé ci def ben vidéo né dal ay nit ñu wo nañ ko né ko dal xam nga pour rafetal dal da ngay dem Touba dal di portalex ki Seigne Muntaha pour woné né dal yow jotté ak keur mouditi dara ak yoy mu né deful lolu tolul bu ko kenn duggal ci lolu ndax te yefi na fekk la mom limu wax moko wax ku bu nakali nak say sa affaire ah ñu xamne man nak lima ci laajte moy ñaar ben moy sude da ngay liggey presidence de la republique tay bind ba taxal warul am ben rekk rekk ndax te day wañi daraja president day wañi daraja réew mi lolu ben ku kay faral di def dañ la wara teggi fofu ndaxte atuna loko xajul sa bop ñaarel bi moy so nekké présidence de la république ñu bind la bataxal nga wara tontu xamuma lan mo indi bataxal bi fune muy doxantu ci dëkk bi ndaxte yoy ay kilifa dañuy am bamélu biir ñom ñi leen bind fesseluñ ko tontu bi warona am sutura ba nga xamne ñi mu koy jotali dal ñoo ci jot xam ñi ci wax ak ñi ci def waye bind ba paré nga gis ben courrier présidence di doxantu ci réseaux sociaux yi
ñaar ñooñu la xamul Bassirou Diomaye Faye naka la kay gisé ak naka la ci ban pexé la ci def ndax té tam mëno am ko xamné moy ce conseil muy liggéey fofu ñaar ak ñett mu génn taxaw ci biir radio yi ak di wax yi kenn xamul ñëkke nako nan dañuy tabax Juma mom da fay xelal président mu tabax Juma biir ki lolu du cëreum ndax té conseil kenn waro xam sax né am nga lo xelal président ñu né dédd ni way légui ay bataxalam ñu ngi doxantu ci biir dëkk bi muy naan mako def ma tay ah su dé lolu lañ jappé né mom lañ nguuro la ñu défé ko non fofu lay ték waxtaan di ba benen yoon ah ko bi gentil.